mbokki internet yi comme niñ koy defee chaque jour rek donc dañ ciy ànd ak suñu journaux à la une donc ñoom ñoo ñuy jox li nga xamante ne alors moom moo gën a fës ci li nga xamante ne moo di actualité. dañ koy door rek Vox Populi itam daal di ñëwaat ci li nga xamante ne donc moom mooy coowal loolee nga xamante ne jot na fi xew la famille Diol ñooñee nga xam ne génn nañ àdduna donc mu doonoon loo xamante ne jéggi na dayo metti na waaye jamono gi nag police ba ma ngi wéyale enquête ba tax na sax am na ñett ñu jàpp ci ñoom donc rek ñoom ñi nga xamante ne donc ñoom ñoo amal lakk googu ba taal leen ba ñu ñàkk ci seen bakken ci fàttaliku rek muy Jibi Diol ak jabaram ak doomam waaye aussi tamit ak sëram ak doomam mu doonoon loo xamante ne metti na lool. donc li nga xamante ne moo di source à vague d'équation itam daal dina ñëw ba tey ci li nga xamante ne donc moom moo jëm ci couvre-feu jëmale ko fan jëmale ko entre dëkk yi nga xamante ni moom moo di Dakar ak Thiès mu doon loo xamante ne metti na lool donc ci askan wi nga xamante ne nag jamono gi itam ñu ngi koy dund. Walf Quotidien itam daal di ñëwaat itam les chiffres de la peur buñ ko waxee nag du leen lu dul li nga xamante ne moo di mbas mi gannaaw nag ni démb nag am na ab étudiant bu gaañu ci li nga xamante ni mooy coronavirus bi fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru rek ba tey ñuy laaj rek école yi tamit kañ lañ kaa war a mën a tëj ndax li nga xamante ne alors askan wi ñu ngi koy dund metti na lool. lii Quotidien daal di ñëw tamit ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum transport public bi buñ ko waxee nag moo jëm ci wàllum tata wàllum dem dikk ak yi ni mel mu doon loo xamante ne aussi tamit mesure barrière yi daal dinañ ko ciy jël waaye teewul ba tey askan wi sonn nañ lool. li nga xamante ne mooy tribune itam daal di ñëwaat ci li nga xamante ni donc ni ma lañ ko doon waxee sànq lu toll ci ñetti nit bokk benn famille li leen yóbbu nag du lenn lu dul coronavirus bi mu doon loo xamante ne metti na trop. L'Observateur daal di xëyee tey ak li nga xamante ne ba tey rek donc moom moo jëm ci li nga xamante ne moo di suñuy autorité yi nga xamante ne donc bu ñu waxee ñu bàyyi leen xel li nga xamante ne moo di suñuy kilifa diine waaye aussi itam suñuy kilifa aada ku ci mel ni Serigne Mountakha xalif général des Mourides waaye itam xalif général des Tidiane ak moom mi nga xamante ne donc moom mooy ki nga xamante ne donc mooy le chef de l'église. gis ngeen ko noonu en image ñu doon ñoo xamante ne seen taxawaay dafa am solo lool ci réew mi ndaxte ñoom heure bu ñu waxee rek du tee ñi nga xamante ne ñoo nekk ak ñoom dinañ déglu waaye aussi tamit ndigal bi dinañ ko jëfee lool mu doon loo xamante ne itam am na solo lool. li nga xamante ne donc ba tey critique moom la dikkee moo wax par overdose boobee nga xamante ne moo dal Iba Thiam donc mi ngi noonu nag lu toll ci ay solde lu toll à 50 millions de francs CFA ba tax na rek ñi ngi laaj loolu naam yàqlam du yàq ndaxte li nga xamante ne alors noonu la génnee àdduna metti na te itam doon na loo xamante ne àdduna wërngal képp kenn dootu ko fàtte. réew mi daal di dikkee ba tey le vaccin retardé par l'égoïsme des grands puissants ba tey ñu ngi noonu xel yi di njuuj ndaaj ci vaccin bi baax na baaxut waaye doon na loo xamante ne jéggi na dayo comme ni ko sénégalais yi di waxee du ñu vacciné wu benn yoon naam dinañ vacciné wam duñu vacciné wu loolooy mbir mi loolooy wax gi enquête daal di xëyee la loi des plus forts comme niñ koy waxee est toujours le meilleur ndax bii nag meilleur lam du meilleur moo jaaxal ñëpp ndaxte sénégalais yi takk nañ ba taxaw ne déet duñu vacciné wu. suñuy actualité faax tey dañ koy doore ki nga xamante ne moo fi bàyyeeku naka ni démb muy xalif Daaru Salaam di Serigne Djily Mbacké donc daal nay génn àdduna naka ni démb donc ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko aljanay firdawsi mu doon nouvelle bu triste ci tarixa murid ba tey mbirum Diary Sow nag lëmbee na dëkk bi ndax jamono gii nag nit ñi dañoo dem ba dañoo maax ci mbir mi ku ci nekk ak nang cay waxee donc teewul la ki nga xamante ne alors mooy Dame Mbodj def na ay révélation yu am solo nee na Diary Sow mësta bind lettre bi ki bind lettre bi du kenn ku dul tuteuram di Serigne Mbaye Thiam. Henri Camara mi ngi noonu tamit en toute complicité ak seexam yi mu doon image boo xamante ne macha allah donc ñu ngi koy gis ci internet bi depuis démb ñu mu gis ne Henri Camara mi ngi en complicité avec sa famille di leen ñaanal rek ak gudd fan. coow li nag doon na coow loo xamante ne jéggi na dayo lool moom mi mu doon ab jigéen waaye itam nekk fële nga xamante ne donc mooy ca États-Unis donc ki nga xamante ne moo ko faat nag du kenn ku dul doomam bu góor boo xamante ne mi ngi wéeju turu Moussa Camara donc ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñaar ku jigéen ki nag mi ngi wéeju turu Fatoumata Danso. alors li tax nag doomam bi nag daal di koy faat nag du lenn lu dul yaayam ji nga xamante ne moo di Fatoumata daf ko ne du ma mën a nekk ak yow ci kër gi te amoo liggéey da ngay liggéey yi xam naa nag doom ji wax ji daal di koy énervé déeti waaye mu jël li nga xamante ne mooy boppu yaayam ji daal di koy dóor ci li nga xamante ne mooy mur bi ba yaay ji noonu la mujjee ñàkk ba kenam jamono gi nag yoon teg na ko loxo waaye doon na mbir mu jéggi doyo goo xamante ne naka ni démb ci guddi ba heure bii ñuy wax ak yéen mbir mi lëmbe na àdduna wërngal képp réseaux sociaux yi foo dugg moom mooy à la une mi ngi noonu Fatoumata gis ngeen ko noonu doomam bu góor boobu di Moussa Camara ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñaar moo ko dóor ba mu génn àdduna itam fële nga xamante ne aussi
moom mooy Kër Moussa gis ngeen ko noonu bâtiment R+3 moom moo daal di daanu waaye ba mu daanoo itam andi na effondrement gu métti waaye itam am na ñu bare yoo xamante ne jamono gi am nañ ci ay blessures mu doon loo xamante ne jéggi na dayoo xanaa kay propriété yi rek bu ñuy faral di tabax nañuy xool li nga xamante ne alors moom mooy seen liggéey ak anam goñ ko war a mun a ak defee donc mbir mi nag doonoon mbir mu métti mbir mu tiis la famille Ndiol fële ci États-Unis gis ngeen ko noonu jamono gi nag police bi mi ngi wéy di def li nga xamante ne mooy enquête bi ba tax na gis ngeen li nga xamante ne alors am na si gis ngeen ko jàppagum am na ñoo xam ne jàppagum nañ leen si ci ñi nga xamante ne alors ñoom ñoo nekk ci boobule mbir naam nag ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom ñoo def incendie boobu waaye teewul ba tey police mi ngi wéy di def li nga xamante ni mooy liggéeyam de retour au békaay ki nga xamante ne alors moom mooy Diary Sow ñibbisi na fi nga xamante ni moo di Sénégal ci dëkkam waaye aussi mi ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni donc moom mooy Serigne Mbaye Thiam de tuteur moo ko daal di andi mu doon loo xamante ne nag jamono gi Diary mi ngi jege famem xanaa kay ñu leen di déglu di teewlu rek ndax Diary dina génn def sortie ou pas ndaxte sénégalais yi ak presse bi aussi ñëpp a ngi koy xaar Baboy itam daal dinay ñëw def ay témoignages yu am solo jëmale ko ci le roi des arènes di Modou Xarañ Lo nee na Modou Lo du tricher du wax lu dul dëgg du wax lu ñaaw mu doon loo xam ne ay kàddu yoo xam ne Baboy moo koy xamle jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo tey jii la waroon am 43 ans ñu koy jooy boobee ba tey noppeeguñu moom mi nga xamante ne le roi moom mi nga xamante ne le lion Pape Bouba Diop bi mu fi bàyyeekoo nag ay yàggul dara tey jii la moo waroon nekk li nga xamante ni moo di anniversaire am xanaa kay dañ koy ñaanal fu mu tëdd suuf oyof ci kawam yàlla yërëm ko te xaare ko nay Firdawsi Mary Teuw Niane itam daal dinay ñëw yàq lu mel ni xamee ki nga xamante ni moo di Mansour Faye donc sur avenue boobee nga xamante ne mooy Macky Sall bu Saint-Louis alors nee na ku am xam-xam du xalaat loolu waaye aussi du doxalee noonu mu doon ay kàddu yu Mary Teuw Niane jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Mansour Faye naam dañoo tere xew tere rassemblement tere manifestation religieuse waaye teewul mi ngi am lii nag li leen dal dafa metti ndax ñoom ñetti ñëpp dañoo jóge woon ci xew 3 personnes de la même famille autant ñoo daal di ñàkk seen bakkan ndax lan coronavirus fu ñu ko jëlee ca xew bañ demoon lañ ko jëlee mu doon loo xamante ne metti na waaye itam jéggi na dayo lool duñu taay di ko wax fagaroo gën faju ndaxte mbas mi boobee ba tey mi ngi fi Dakar dem dikk nag jamono gi daal dinay continuer di wéyale enquête bi waaye aussi daal dinay plainte ki nga xamante ni mooy maître Moussa Diop ndaxte naka ni démb ñu ngi dégg ni dafa bloqué lépp luy compte Dakar dem dikk jamono gi nag yoon mi ngi wéyale enquête bi waaye ñu ngi koy woo pour mu wax ci boobule mbir Fatou Lawbe itam daal dinay ñëw nee na jigéen da nga war a jonge da nga war a xajam dee leen poobar seen jëkkër yi du samay kàddu Fatou Lawbe moo ko wax Assane Diouf nag daal dinay libre nii lañ ko daal di xam donc waxtu gi ñuy waxee yéen gannaaw ba mu defee lu toll ci juróom-ñetti weeru kaso donc jamono gi nag Assane Diouf libre na ndaxte feebar na feebar bu méttee métti ba sax ñi ngi doon wax naan tànkam bi est-ce que kenn du ko daggam nañ ko dagg ñuy xaar rek ndax génn na est-ce que dina saagawaat wala du saagawaat ça reste à voir ba tey ki nga xamante ne alors moom moo di Aissatou Diop Fall donc attaqué na ki nga xamante ne donc moom moo di Serigne Mbaye Thiam nee na ko tonton am na yoo xamante ne warul waaye aussi mu teg ci benn baat bi nee na ko sa tambaambalu bi nee na Serigne Mbaye Thiam dafay tambaambalu mu doon ay kàddu yoo xamante ne Aissatou Diop Fall moo koy xamle lii moo gënoon fës ci suñuy actualité tey mais duñu tëj mukk te duñ leen ko wax fagaroo gën faju mieux vaut prévenir que guérir gis nga li nga xamante ne dal na ci ñetti membre yi nga xamante ne ñoo bokkoo benn famille di mbas mi ba tax na rek seeni masque de leen koy sàmm gel pareillement mu doon loo xamante ne jamono gi nag mbas bi jéggi na doyo lool ci mim réew day mattem du matte fagaroo gën faju dig daje incha allah bu ëllëg ak leneen lu gën a fës ci suñuy actualité jërë ngeen jëf. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.